qui croupissent en prison dans l'indifférence totale de Macky Sall et de Amadou Ba, qui comptent les y maintenir aussi longtemps que possible, plongeant ainsi des milliers de familles dans la tourmente et la douleur. J'ai moi-même le cœur meurtri par tant de violations des droits individuels. Et j'interpelle les organes des Nations Unies en charge du respect des droits humains sur ces milliers de prisonniers d'opinion au Sénégal, parmi lesquels le coordonnateur adjoint du F24. Nous étions avec Aliou Sané dans la même délégation le jour de son arrestation lorsque nous rendions visite à Ousmane Sonko à son domicile. Nous demandons aux juges, tous ensemble, tous membres de la délégation, d'être entendus sans délai comme témoins pour certifier que Aliou Sané n'a à cette occasion posé aucun acte contraire à la loi. Mesdames, Messieurs, je l'ai dit à l'entame de mon propos. Je vous exhorte, vous les journalistes, à continuer à jouer votre rôle dans l'approfondissement de notre démocratie. Même si vous aussi avez fait les frais de la dure répression du régime, continuez à faire montre de courage afin que l'opinion sénégalaise continue à entendre toutes les voix, notamment celles qui s'indignent contre l'usage de la force et le déni de droit par le régime en place, le régime du président Macky Sall. J'appelle les démocrates et l'opposition véritable à se mobiliser pour engager en février 2024 notre pays sur la voie du changement véritable, pour d'abord réhabiliter notre justice, pour renforcer l'état de droit et offrir un véritable espoir à nos jeunes, à nos femmes, aux pères et mères de famille, aux personnes âgées, bref, à tout le peuple sénégalais. Pour cela, il faudra en finir avec le régime APR Benno, en battant à plate couture Amadou Ba qui revendique haut et fort une continuité de Macky Sall, c'est-à-dire une continuité de l'injustice sénégalaise, une continuité du coût de la vie insupportable, une continuité du chômage massif des jeunes et une continuité du désespoir généralisé du peuple sénégalais. Je vous remercie. mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen journalistes yi di leen encourager pour ngeen continuer nag li nga xam ne yàgg ngeen ko def muy dugal seen loxo ci démocratie, fexe ba démocratie, notamment le droit à l'information, continuer doon luy wéy fii ci réewu Sénégal. li mu wund nag mooy li ngeen di def maanaam may képp koo xam ne kii sa baat bëgg nga koo yëkkati ci ni réew mi doxe ak ci ni démocratie bi delloo ginnaaw loolu it ngeen mën koo jottali ci sunu mbokk Sénégal yépp. képp koo xam ne kii nag yaa ngi ci politique wala doxalinu Sénégal ak aveniru Sénégal, présent au Sénégal, maanaam li ñuy dund fi tollu nii soxal na la war ngaa yëkkati sa kàddu wax Sénégal yépp dégg ndax fi tollu nii sunu mbokku Sénégalais yi sonn nañu. dafa mel ni melum sax mooy li am président Macky Sall ak candidat muy Amadou Ba sunu doom yi jël gaal yi di ci suux di ci dee dafa mel ni loolu soxalu leen. bu leen soxaloon kon ba tey dégg ngeen conseil présidentiel ci immigration clandestine bi rey xale yi déggul leen fenn. dégg nañ sax kenn ci politiciens yi naan waaw ku ne daal yaa yore sa dund loo bëgg nga def ko ci benn politicien benn mbokk yaakaar. loolu dama jàpp ne ñàkk yërmande la
président Macky Sall dafa mel ni dund gi ni mu méttee ci Sénégalais yi du lu ko soxal déggu leen benn conseil présidentiel wala conseil interprésidentiel ci nu ñuy fexe ba njëg yi ñu téye dégg nañ gouvernement bi naan waaw maanaam njëg yi daal comme bitim réew la ñu koy fixé mënuñ ci dara waaw boo ci mënul dara kon da ngay bàyyi su fekkee ne loolu dañ am luñ ci wax ñu bàyyi def le pays sur pilotage automatique ni pilote yi di def ay def machine bi rek kon dëkk bi di defal boppam waaye waxuñu ci xale yi lab ci géej gi xale yi jël gaal yi waxuñu ci njëg yi waaye ñu ngay campagne électorale déguisée ndax li ñuy def nag du dara lu dul tàmbali campagne boo xam ne bii commencé wul parce que ku jot sa oto ñu arrêté la ne la non non da ngay campagne waaye ñoom li ñuy def lu mu doon du campagne c'est une campagne électorale déguisée loolu Sénégal yépp xam na lu waaye li doon seen cër parce que président Macky Sall nag moo ñu jiite ba février ca février nag ka lay dem premier ministre bi li ko waroon moom it mooy ñu toog ci seen bureau yi di xalaat di wuti pexe pour sunu xale yi vraiment ñu mën a toog ak di wuti pexe pour dund gu metti gi ñu jéem solution waaye loolu soxalu leen premier ministre bi buñ doon ci dëkk yi nga xam ne vraiment ay dëkku démocratie la ñu day tekki ndomb tànkam teg ci suuf dem campagne pré campagne bu ko nekk waaye ca suuf oto yi da dugg essence bi personnel bi sécurité bi te ku jóg nag ñu ne la garage ko man li ma jàpp ne moom le président Macky Sall waroon def ci ñeenti weer yi ko dese ci bopp réew mi mooy vraiment essence bi ñuy def ci avion bi mu yërëm nit déplacement yi nga xam ne ay frais kese la mu yërëm nit xaalis boobu ñu dajale ko def ko ci dund bi wala ñu jënd ci ceeb ak diwlin jox ko néew ji doole loolu moo doon li ma gis li ko war ñoom mën nañoo campagne yi di ngeen ko gis seeni oto la ñuy yokk toog ci capot yi mobiliser nit ñi waaye opposition bu jóg ne manifestation ñu ne la du fi am F24 ba mu defee rassemblement booba ca place de l'Obélisque bu mucc ay bu kenn mës a gis ca la ñu ko gëj a autorisé mu def benn activité teguwu ci loo wax ñu ne la trouble à l'ordre public maanaam dëkk bi day yëngu waaye Amadou Ba moom mën naa taali oto cortège def lu ko def loolu nag mooy régime ma tey maanaam jaay doole li nga xam ne moo ñu neex ñun ñi nga xam ne ñoo yor kur gi loolu la ñuy def te kenn mënu ci dara loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy dund fi ñu toll waaye nag booy seet xëy na ñàkk xam Sénégal la ak sénégalais yi ndax li ñuy def nag du yëngal kenn boo tegee say kaar ne ku yéeg 5000 kaar ya danañ fees ndax nit ñi dañoo soxla 5000 dañoo sonn danañu yéeg danañ dem waaye boo xamoon dañuy xalaat ak lañ lay wax bu ñu toogee ndax nii ñuy defee politique booy seet mooy nag arrogance maa yor xaalis bi bu ngeen ko soxlaa da ngeen di yéeg ci kaar façon politique boobu dafa amatul fenn ba noppi nag sax mooy rek nax sa bopp déggoon nañ fi ñu fi demoon ay rassemblement ne waaw dajale nañ 3 millions de personnes à Dakar ba élection yi ñëwee gis nañ dajale li tubaab naan illusion optique loolu la rassemblement yi di doon Sénégalais yi nañuy fajee seen soxla ak seen mer xam nañu ko ci urne ya lay doon te moom Amadou Ba danañ ko delloo la monnaie de sa pièce maanaam danañ ko fay ba wis ko danañ kaa février ndax ñu noome ko mu doon premier ministre dëkk bi metti njëg yi yokku nit ñi xamuñu voilà lu nuy bu ñu yeewoo lu nuy dunde yow nga teg lépp di wër naan yaa ngay campagne ak sa boobu dinañ xam kañ lañu koy fay li nga xam ne aussi lañu war a wax ci lii président Macky Sall di def
mooy ni mu nasaxalee justice. Juge Sabassy Faye dafa jël décision ne war nañoo delloo Ousmane Sonko ci liste électorale yi jox ko parrainage. Représentant dem direction générale des élections ñu ne ko du fii non dañ ko jëkkane sax ubbiwuñu xam naa ñu xool ne quand même argument boobu nag quand même day xaw a voilà mu dellu si waat ba après décision au juge bi joxuñu ko loolu nag lu garaaw la loolu mooy déni de li tubaab tuddee déni de droit maanaam yoon tege nii yow nga fënax yëpp jaaree fa ca des ndax nag boo nekkee ci pays démocratique am na principe justice boo xam ne bii kenn mënu koo jalgati mooy décision justice application maanaam jëf la tudd ngeen xool France bu yàggul ba am na ñoo xam ne ñi dañ bëggoon a manifester ne dañuy jàppale palestiniens yi ministère de l'intérieur ne leen manifestation bi du fi amee ñu dem ca justice ba justice bi ne lii méngoowul ak yoon dañu war a manifester mais administration ba tegu ci ban dana bàyyi ñu manifester kon direction générale des élections li war a xam mooy amul pour muy commenter décision wu juge Faye daf ko war a appliquer noonu la démocratie di doxee parce que dégg nañ mu ne non comme xëy na ay recours am na dañuy xaar ba mu jeex maanaam ba mu jeex mooy gan mooy mars wala avril wala juin année prochaine lay amul foofu administration li nga xam ne noonu lay doxee mooy justice bu ko nee fii ngay jaar foofa ngay jaar kon dafa war a jox ki nga xam ne moom la Ousmane Sonko yónni mu jox ko parrainage mu dem loolu nag day tax sunu xel gën a ñaaw ci politicien Sidiki Kaba bi nga xam ne moom lañ def ministre de l'intérieur à 4 mois des élections ñu changer le ministre de l'intérieur c'est suspect ñaaw nañ ci jot moo tax opposition véritable war nañoo vraiment vigilant maanaam bàyyi xel bu baax a baax lii nga xam ne vraiment pour man day na ànd booloo doon benn fexe ba élection yi jaar yoon ñëpp bokk ñu commencé par xool seen logiciel boobu machine bi nga xam ne mooy vérifier parrainage yi ñu jox logiciel bi candidat yi ñu xool dana ci ne comme ça ñu éliminer possibilité wu éliminer ay candidats ndax ñu koy gis ci yoon pexe yi bëri nañ kon war nañoo ñu nit fagaru fexe ba loolu du am li nga xam ne la administration bi war a def administration bi nga xam ne jotoon naa ko jiite comme premier ministre administration sénégalaise ñoom it dañoo yor sax seeni frustration di dem ndax ni ñu ko politiser nga xarañ doon fonctionnaire yow politique intéressé wu la ñu teg sa kaw chef boo xam ne xamul bu ngay jiir di la jox ay instructions yoo xam ne wóor na ne lii vraiment du instruction yu kenn xamul lu mu doon looloo indi frustration administration biñ ko mën a commencé faje nag mooy ñu am attitude républicaine ku ñu ci sant loo xam ne méngoowul ak yoon nga xool kala ko sant ca bët maanaam ministre de l'intérieur ne ko lii mënta nekk parce que texte yi lii la ñu noonu lañ koy commencé faje en attendant bu ñu changé régime bi ñu xool vraiment nu ñu war a réhabiliter waat suñu administration nu ñu ko war a professionnaliser ak nu ñu ko war a dépolitiser kon ci diggante bi maa ngi woo tous les fonctionnaires fu ñu mënta toll lenn rek na leen soxal mooy li yoon dogal ñuy def loolu ndax ñi leen di sant nag aussi fii rek ñeenti weer moom kenn ñu tàggoog ñoom kon amatul luñ ciy ragal ak lu ñu ciy daw kooku vraiment mooy message bi ma leen di jox muy préfet muy sous-préfet muy gouverneur ak ku mu di doon à commencer nag par la direction générale des élections que ko jiite na appliquer la loi mooy la décision du juge Faye jot naa fee dem mission région de Kolda ba yegg Tambacounda ba ma demee Tambacounda jël autorisation de visite dal di toog ak responsable départemental pour Bibi 2024 ñu naan ko Souleymane Dembélé
responsable départemental Pastef ñu naan ko Abdou Mbacké Samb ak kii soxna suñuy wax Fatou Zahra Wagué moom it moo fa yor jeunesse su Pastef ña nga ñu tëj ca kaso amul benn acte judiciaire boo xam ne jël nañu am na ku ma jox ne ma procureur da leen wax yéen toog leen rek ba ma pare ci yéen waaw loolu mooy ban justice toog leen ba ma pare ci yéen ñëw na da leen wooye toog leen ba ma pare ci yéen waaw mais c'est ban façon justice lañ nekk ci ñoo xam ne ñii seen droit lañ doon manifester ba ca gën a yéeme sax muy Abdou Mbacké ak Souleymane Dembélé dañu taxaw ci ab suufu garab boobu Ousmane Sonko ma ngay def tournée Sénégal yëpp xam nañ ne Ousmane Sonko yegg siwul Tambacounda loolu def naa ne ñëpp xam nañ waaye dañ leen a ramassé ne leen participation à manifestation non autorisée alors say quand même tey xale yu ndaw yi ci biir sax xam nañ ne tegul ci yoon juge bi aussi xamoon nañ tegul ci yoon dañ leen a libéré ba jox leen seeni téléphone ñuy def procureur daggee ci langue gi daw ak i xalam ne non je m'oppose ñu delluwaat leen ci kaso waaw loolu boobu jaay doole mooy lan ay milliers wu jeunes militants ñoo ne ci kaso bi Macky Sall ak Amadou Ba nag fas yéene leen téye fa nag téye leen ca kaso ba autant que aussi longtemps que possible xam naa ñii bu ma leen génnee ñu ne ci élection yi nangam nangam waaw mais loolu maa ngi interpellé non seulement magistrat yi justice bi mais aussi Nations Unies nga xam ne am nañu ay organes yoo xam ne yi ñooy saytu affaire droit de l'homme seen bureau gi fii am nañ ci bureau régional ñu wax ci lii nga xam ne ay prisonniers d'opinion lañu kenn mës a gis ci Sénégal autant de prisonniers d'opinion depuis Sénégal masal kon loolu doon na loo xam ne lii vraiment lu metti xol la may woo nag vraiment tous les démocrates ñu taxaw ci ak tous nos partenaires et à commencer par la commission bi nga xam ne moo ne fii tey saytu droit de l'homme ñu bàyyi tous ces milliers de détenus politiques amul beneen tur bu ñu leen di wooye sàcc ñu alalu jàmbur tooñ ñu agressé wu dañu génn di manifester parce que droit de manifestation mais constitution sénégalaise daf ko autorisé quoi ñu ramasse leen soxna sa nga xam ne moo ca newoon moom ndeysaan doone ko ndaw la yor entreprise am ci góorgóorlu doon jàmbaar këram lañ ko fekk ramasse yóbbu parce que nag moo ne woon ci benn jokkoo la def naa ko tudd moo ne woon président Macky Sall dafa mel ni ku bokkul ci sa parti du am financement mel na ne nag loolu lañ ko mere këram lañ ko fekk il y a 2 mois moom it ñëw yokkati loolu ci lu ñu war a taxaw président Macky Sall ak premier ministre saa yi yëngalu leen sax pendant que des milliers de familles ay junniy famille ñu ngi ci jàppal borom kër wala mère de famille ñu tëj la gisoo say doom xam nga ci lu ñu nekk ñii seen liggéey yàq foofu la Sénégal toog ñu war ci jóg ba tàmbalee waxtaan bi kañ naa leen yéen journalistes yi ndax yéen it jot ngeen seen wàll defe naa ne ci année bi ak la ko jiitu Sénégal mësta am autant de journalistes yu ñu tëj kaso mësta am ci histoire du Sénégal depuis 1960 sama baat ca kaw ku ma mën a indil nag ay preuve ne ma loolu am nga xam jot ngeen seen wàll kon dama leen di kañ encouragé leen ngeen gën a jàpp gën a am courage di reporter baatu sénégalais yi nga xam ne am nañu xalaat ci réew mi ñu ngi dénoncer li nga xam ne mooy xew ndax am na ci candidat yoo xam ne nag moom candidat moom une journée yi mooy militantisme moom une journée ndax xam naa patron da ko jógal nag nga jéem a seet nooy def voilà ma jàppale la man ma jaar fii nga jàppale la ñu ngi leen di encouragé ngeen gën a dugal seen loxo ci démocratie gën a rapporter les voix des Sénégalais
les petits les grands ñi ci quartier yi ñi ci parti yi ñi ci fu nekk waaye nag li nga xam ne aussi am na solo mooy opposition maanaam opposition nag opposition la ak démocrate nga xam ne bëgg nañu suñu réew mi teguwaat ci yoon dañu war a ànd doon benn candidature multiple kooku moom fi lañ ko fekk fi lañ koy bay waaye bari na problème yoo xam ne war nañoo ànd régler ko te dem naa ñu ngi ci yoon pour taxawaay boobu am war a ànd fexe ba ki nga xam ne nee na mooy candidat de la continuité de Macky Sall moo ko waxal boppam man te njëlbeen dama leen ne woon kii mooy le candidat déguisé du troisième mandat moom mu faf ñëw confirme te man wax na ko ne ko man président bu ma toogee rek mel na ni yaa toog confirmation ma toogee su loolu waaw parce que moom it mos na politique mos na ni ma leen ko waxee mos na bokk ci syndicat donc moom dafa bëgg président Macky campagne ko nangam loolu naa mos ta marche mos ta sitting loolu mos ta donc moom daal ma nga ci ginnaaw président bi nga xam ne moom bàyyi na waaw président li nga def rek lay continuer ginnaaw lu lay continuer nag mooy continuer coono gi ñu nekk njëg yi yokk xale yi jël gaal yi jigéen ñi toog jaaxle dem marché na nga yor xamoo noo cay duggee espoir jóge Sénégal loolu lay continuer kon foog ñu ànd doon benn indi changement véritable ci réew changement boo xam ne nii justice bi dañ koy xoolaat la justice ku ma am ndey ku ma amul ndey moo fi mu jot juge joxe décision administration ne je m'en fous jël moxoñ sànni ay xale di manifester na ma ko waxee ñiy toog di xaar ñu ramasse leen yóbbu juge ba ne leen mën naa dem procureur ne mukk dañ leen téye ca kaso ba semaine prochaine 5 mois attends aucun acte judiciaire n'a été pris xale yi dee ci gaal gi ñu daal dañuy toog di seetaan télé tubaab bi ñu naan ñu 300 suuf na am na gaal bu réer am na ñu yegg am na ñu yeggul dégg ko ci benn yoon gouvernement wu Sénégal ab gàcce la foo dem ci àddina bi ñu ne waaye yéen seen réew mi lu fa xew xanaa da ngeen nekk guerre wallaay newuñu guerre sax intéressé wu leen kilo soble na doon 1200 ba 5000 yoon gouvernement newu ci gis naa leen tam ab communiqué non prix wu mburu mi yokkuwul d'ailleurs sax prix yi mënuñ ci dara ndax bitim réew lay jóge waaw buñ ci mënul dara ka ba nañ bàyyi kon bu boobaa bu fekkee ne loolu rek lañ seetal ñun ñu jox leen sunu yéen ngeen jiite yor oto yi yor 4x4 yi yor sécurité yor lépp ne non mënuñ ci dara kon kay jaratu nañ teg le pays sur pilotage automatique lu ko loo xam boite loolu Sénélec moom foog ñu wax woyofal ñépp wuti woyofal nga yeewu boo doon fay 30 000 ñu ne la 60 000 lu tax ñu ne la non tàngaay bi la ab benn ventilateur lii may wax ñu toog fii yëpp xam ne sans explication kilowatt bi nga xam ne boo ko jëndee comptant c'est moins cher que boo ko leen du loolu de monsieur le député c'est façon explication bu kenn xamul lu mu doon leen dégg mais au fond le gouvernement ce n'est pas son problème président Macky Sall pare na moom li ko soxal mooy candidat bii nga xam ne nag mooy doon troisième mandat comme nee na ko mu ma toogee rek mel na ni yaa toog président mu ma toogee rek daanaka yow la loolu moo ko soxal ñun soxaluñ ko de ñun ñi kon nag taxali ko candidat am boobu midi pire moom la ñu war a def midi pire ñu taxali ko moom tegaat suñu réew mi ci yoon tegaat ko ci yoon réforme waat suñu justice président ba bàyyi di nommé juge ak magistrat jël alalu réew mi wàññi ci jógu dund wi indi ay programme banque des femmes jàppale ci jigéen ñi emploi des jeunes ki gën a xarañ ci gouvernement bi moom la ñu war a jox le portefeuille de la jeunesse industrialiser suñu réew mi nit ñi ubbi ay usine xale yi mën a jàng am avenir fii takk fi ay soxna tekki fii ci seen dëkk loolu nag ñu liñ koy bay mooy li ma leen wax midi pile balaa nu naan midi écart ñu naan tàqali ko nag ñoo ko am maa leen di gërëm di leen sant
Merci beaucoup, Madame la Présidente, pour cette importante déclaration. À vous, monsieur et madame les journalistes, si vous avez des questions à poser, très rapidement, allez-y. Vous venez. S'il y a des journalistes qui aimeraient poser des questions, vous vous déplacez, le micro n'est pas assez, le fil n'est pas assez long. Le fil n'est pas assez long, vous venez, s'il vous plaît. Bonsoir tout le monde, c'est Niani Dioufnian, je suis journaliste à iRadio ITV et ma question est la suivante. Madame Mimi Touré, vous avez été dans le gouvernement, dans l'actuel gouvernement du président Macky Sall et à cette même époque, il y avait aussi des problèmes avec l'immigration clandestine et des jeunes qui s'entretuaient, surtout avec la première arrestation de M. Ousmane Sonko lorsqu'on l'avait accusé de viol. Et est-ce qu'aujourd'hui vous pensez qu'il y a réellement des solutions, ou ce gouvernement actuel a des solutions pour mettre fin à ce problème de l'immigration clandestine? Et vous dites qu'il néglige en fait les nombres de morts, ainsi de suite. Vous étiez dans le gouvernement. Aviez-vous eu à proposer des solutions qui n'ont pas été mises en exergue? Ou que pensez-vous en fait de cela? Est-ce que réellement il y a des solutions à ça? Bonsoir tout le monde. Babacar Kébé, journaliste à Sénégal. Madame Aminata Touré, ci sa biir allocution dama dégg à chaque fois ngay revenir ci ce que l'on appelle essayer d'allonger wala d'alléger li nga xam ne moo di li ñuy faral di utiliser pour amal ay campagne politique. Ma gis bi nga nekkee au niveau de Benno Bokk Yaakaar pour faire une campagne pour les élections législatives nu mu meloon partout au niveau du Sénégal. Mais la question est la suivante. Ousmane Sonko dafa ne nous proposer ce que l'on appelle débat pour essayer un peu d'alléger li nga xam ne mooy dépenses yi ñuy faral di def. Mais sa réponse moo doon, il y avait des conditions posées. Est-ce que yaakaar nga ne aujourd'hui il serait mieux de changer un peu cette tactique-là de campagne qu'on mène au niveau du Sénégal pour faire li nga xam ne moo di ay débat pour proposer quelque chose afin d'aider la population ndax dina nekk loo xam ne luy possible d'autant plus que yow ay conditions ko tegoon pour mu mën a nekk lu possible. Beneen laaj bi mooy am nga une très grande ouverture au niveau de l'extérieur notamment yenn ONG yi nga xam ne taxaw na tey jii bu fekkee da nga jàpp ne lajj dafa am ci yenn organisation yi nekkee au niveau national, quelle ouverture doit-on avoir envers ces organisations-là au niveau de l'étranger pour bien surveiller ces élections présidentielles? Merci. Merci. S'il y a quelqu'un d'autre, on prend 3 questions et après. Bonjour Madame la Présidente. Si sa allocution da nga waxoon suñu institution dañu ko politiser ñun lu bëgg a xam rek lan mooy solution pour loolu. Mala Aïdara 313 digital. Merci. Bon, on va commencer par wax leen rek ne vraiment ba ma tourné page Benno Bokk Yaakaar yaakaar na xanaa loolu ngeen ko xam. waaye nag comme toujours question moom ku ne war nga ko war a mën a poser. Immigration clandestine, est-ce que le gouvernement bi dina ci am solution nga en 4 mois loo réglé wuloon bu léegi ba koy réglé donc ñu ma posé question sax daf na xam am nga en 4 mois boole ci nag sax dañ ñoo talul c'est-à-dire dañ ñoo tal gouvernement bi muy président bi ak premier ministre taluñu Sénégalais yi ña ngay campagne yéen jafe ngeen ni fi jamono toll ak na mu méttee premier ministre est-ce que xam ngeen luy premier ministre yaay coordonner l'action du gouvernement au jour le jour yaay wuti solution yaay wax ak bailleur de fonds yi yaay wuti pexe non nga taal ko doon naan yaa toogaat nag tabaxaat suñu réew man noonu laa ko noonu. ba mu woy jeelu jaxew juge bi ne ko viol amul menace de mort amul waroon na ñibbi këram c'est vrai oui moom muy jee noonu la mu jëli loolu laa mos a wax mosuma am des contradictions personnelles parce que d'abord man suma bi lu ma ko lijjante noonu voilà loolu laa mos a wax c'est musul changé
je pense effectivement qu'il faut des débats entre candidats maa ngi koy waxaat premier ministre Amadou ancien premier ministre Mimi Touré nee na nga ñëw ngeen débat soxna Mimi Touré nee na nga yow El Hadj Amadou ngeen ñëw ngeen débat ça c'est pas compliqué war nañ débat Sénégalais yi xam mais li ñu war a njëkk a leeral Sénégalais yi mooy koppar yi ñu yor aussi fu ñu ko jëlee am koppar yi ñu yor ñun ñëpp fu ñu ko jëlee en tout cas man je suis prêt à faire ma déclaration devant un jury d'honneur boo xam ne yéen journalistes ku ne nag doom la nga yor boo ko jëlee ndax xaalis bi nag ni muy circuler doy na war accusé wu ma kenn nag mais moom ci boppam premier ministre moo war a jiite loolu moo war a njëkk a def sa déclaration sur l'honneur voilà concernant li ma yor un ancien fonctionnaire Nations Unies là les salaires sont quand même plus importants comme lui il a été juste fonctionnaire sénégalais donc yooyu observer les élections waaye les meilleurs observateurs des élections ce sont les Sénégalais fii ku fi jàpp ne war ngaa mën a labati ay élections yaa ngi nax sa bopp c'est comme il faut que ne fii mën troisième mandat mën na fi am ku jàpp ne mën ngaa albati ay élections yaa ngi nax sa bopp les Sénégalais dinañu saytu seen élection opposition bi dinañu ànd candidature multiple fii lañ ko fekk fii lañ koy bàyyi maa ngi fàttali ne président Abdoulaye Wade bi mu fi jógee tere 12 candidats de l'opposition wana amoon gis ngeen na mu demee mais war dinañ ànd doon benn saytu élection yi commencé nag par logiciel bii ñu yor parce que dafa mel ni tactique yi mooy benn yenn élimination yi judiciaire yeneen élimination yi doublon danañu xool la nga xam ne moo ne ci logiciel boobu candidat yëpp yóbbu yónni seen informaticien ñu xam la keneen sakale bu duggee ñu xam logiciel bay xool lan la parce que nag on va pas faire confiance comme ça à la direction générale des élections direction générale des élections bi nga xam ne dañu ko jox décision de justice mu moo ko def ci poubelle kooku nañ gëm rek ñu ko nangu saa yi voilà mënal suñu bopp c'est possible man loolu laa gëm war nañ mënal suñu bopp war nañu mën a téye suñu doom yi fii ñu liggéey fii encadrer leen wàññi dund gi wàññi puugare wu état wàññi le nombre de ministres le nombre d'institutions xaalis boobu ñu jël ko et puis naan wàññi le nombre de voyages du président de la république loolu yéen it waxu leen ci benn yoon ah suñu kérosène dafa cher de kérosène ça coûte très cher ñoxor ñaay yaa nga conférence te 4 mois moo la dese président yërëm ñu nag ci carburant bi ak ci kérosène ñu jël xaalis boobu def ko aide alimentaire jox ko Sénégalais yi par exemple wax leen nag aussi ne ñu ngi en solidarité avec le personnel des collectivités territoriales xam naa le ministre loolu soxlaa daf ko war a def priorité moom la ñu soog a namee président ak premier ministre daf ne nag duñ leen recevoir xaw ma ndax yéen ngeen loolu ñoom dañuy grève woon pour def naa di liggéey 3 jours dans la semaine léegi na nañ sax dañuy arrêté liggéey collectivité territoriale maanaam mooy mairie conseil départemental xam ngeen dañuy liggéey ca mairie loolu mooy ku ne na pare boo soxlaa kayitu juddu surtout ñun ñii nga xam ne ñooy candidats yi foog ñu am solution sinon duñu am kayitu juddu voilà donc ça c'est important que aussi ñu xamal ko les Sénégalais syndicats du personnel des collectivités territoriales demandent, exigent d'être reçus par le président et le premier ministre mais malheureusement c'est pas ñoom rek lañ taru la taruñu kenn seen yoon ci dara fi mu toll da ngay wër président ba jaar nii xam naa danaan foog ma booster sama candidat bi nga xam ne vraiment doy na waar parce que politicien la xam na ni politique la gisagu ko ci candidat bi ñu ne ko waa nag da ngay góorgóorlu nag dugg ci oto yi quand même Sénégalais yi li ñu war a def mooy fu ñu yegg si rek ñu war leen ay saaku ceeb yu vide ak seeni facture courant loolu lañ war a def bien que ni ñuy politiquer am 5000 yéeg ci 48 bi dinañ yéeg mais xam leen ne seen xaalis lañ leen di jox te loolu ça n'a rien à voir ak le résultat des élections à venir buñ la doon wàcceel 5 millions de Sénégalais nga gis leen ak sa bët xamal ne loolu ça n'a rien à voir avec les élections ñooñu seen xaalis la ñu jël si ko delloo si jëkkër kon loolu
mooy kàddu gi ginnaaw bi ma leen encourager encore une fois la presse, féliciter la presse en ligne aussi, la presse écrite. Vous amenez à varier vos journaux, il faut les varier. Hein? Rendre compte aussi de l'activité quand même. Hein? Des acteurs, des Sénégalais, des filles solo, parce qu'il y a des gens qui me connaissent. Et ils sont des fois demoo di ko dooroo fay woo waaye yaay une rek di bind rek di def ça aussi c'est un problème qu'il faudra régler mais loolu it sénégalais yi ñu yeewu lañu defe naa ne politiciens yi souvent seen erreur mooy de sous-estimer l'électeur sénégalais boo koy nax mu ngi lay xaar bés bu rafet nag mooy le 25 février man li ma gëm mooy continuité fii